yow mi am na mel kay ma wan la Cheikh Béthio kay na manti kook buur ba kii la Cheikh Béthio yow borom na mel kay ma wan la Cheikh Béthio kay na manti kook buur ba kii la Cheikh Béthio Sëriñ Tuubaa mi noon min na laay ila laa ay na muritu laay yasal na Cheikh Béthio Cheikh Béthio fa jëm min na yoon wi Cheikh Béthio man na gëm sax bii nu yóbbu Cheikh Béthio kaañu dellu fa jébbalal sa ruugi ndem yàllaay cosaanam dëggal ko Cheikh Béthio ndax nga am ngërëm nan ca leer ya Cheikh Béthio man di xeetali ca kaayu mar Cheikh Béthio dee taxul nga raw mucc gaa ngi ñëw leen tarbiyan ci yoon wi di leen nekk Cheikh Béthio soo amul ngërëm tey mu yay la Cheikh Béthio leer na Cheikh Béthio matu wasiila Cheikh Béthio jiite jànkalaar yaan co yanu wa kay leen yan yu mag ya aat seen lëndëm nga Cheikh Béthio soo xamul borom jamono gëm ko Cheikh Béthio gëw ma sëk mucc ca pax yu xóot ya Cheikh Béthio jëf rawee su faa kay ma dee la ñaan ci yërmandem yàlla may la Cheikh Béthio xol bu mës ta bañ Cheikh Béthio raw Cheikh Béthio maa ko war ni doo gis mbugal ya Cheikh Béthio Cheikh bi ñii la bañ ak ñii la noono Cheikh Béthio ñoom di Sëriñ Saaliw lañ bëggul ndax Cheikh Béthio maandu leen ci kii ndax mbiram de yàlla te yàlla xel xalaasul mbiram ndax Cheikh Béthio sañ-sañam la yor te lu ko soob def Cheikh Béthio nangu leen dogal yi Mbàkke moom Cheikh Béthio yeewu leen balaare ca weesoo kuy xalaat nde dootal gëmel Cheikh Béthio bay nelaw ëllëg jar na sentu Cheikh Béthio soo bañoon Cheikh Béthio di nga fa waaru Cheikh Béthio Sëriñ Saaliw rekk man ca bis ba kuy ñañoon de doo jaar siraat ba Cheikh Béthio sant war na waa asalem saara Cheikh Béthio Mbàkke yaa fi jër wër di daara Cheikh Béthio yéena am ndegam am ngërëm de dange bambu leen boyal la kii jafal na Cheikh Béthio Sëriñ Sal Kawlax bi sagal na Cheikh Béthio ahlu bayti am ma ngeen jaraama Cheikh Béthio yéena jaay njureel di ni ku taalibe njaa yéena yay ki leen mas njaboote waaw booba juru xewul sant leen ko Cheikh Béthio lana fa moom pësi fa koy ndargaajo Cheikh Béthio Sëriñ Xaadim Cuun maa ko naw sa xam-xam salkal tàppe ak yërmandem ja Cheikh Béthio Sëriñ Xaadim boo sek fitam wa Cheikh Béthio gëm Sëriñ Saaliw mi borom bi Cheikh Béthio xol ba dara feet ci lewet na yal na ak wéram sax ci dal na Cheikh Béthio sal siwis yaram bii desiw na Cheikh Béthio cheikh bi masta woote mu wuute Cheikh Béthio sal mi daadi ak mokkalam de wér na bind na kaamil jox sëñ bu mag ba Cheikh Béthio Seydina Sëriñ sal xelam na Cheikh Béthio doo ko nax nde daa xam ca baay ba Cheikh Béthio sal njurul ñëwal gaañe nam nan la dégg nan sa taarix ci yoon wi Cheikh Béthio Itali seere ma ñépp a ngay dox Cheikh Béthio sant Sëriñ Saaliw mi borom bi Cheikh Béthio yéena am jëmam jaa yéena am jëmam jaa tey nu way Sëriñ Saaliw ta sant ko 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 ku mu njaboote raw nga ni sa wasila ku mu njaboote raw nga ni sa wasila ku war
ndigal jaajëfe ndigalo Sëñ Muntaxa indi na Sëriñ Béthio fi si Tuuba Sëñ Saaliw jaajëfe ndigalo Sëñ Muntaxa indi na Sëriñ Béthio fi si Tuuba Sëñ Saaliw jaajëfe ndigalo yow mi am na mel kay ma wan la Cheikh Béthio kay na manti kook buur ba kii la Cheikh Béthio yow borom na mel kay ma wan la Béthio kay na manti kook buur ba kii la Cheikh Béthio Sëriñ Tuuba mi noon min na laay ila laa ay na muritu laay yasal na Cheikh Béthio Cheikh Béthio fa jëm min na yoon wi Cheikh Béthio man na gëm sax bii nu yóbbu Cheikh Béthio kaañu dellu fa jébbalal sa ruugi ndem yàllaay cosaanam dëggal ko Cheikh Béthio ndax nga am ngërëm nan ca leer ya Cheikh Béthio man di xeetali ca kaayu mar Cheikh Béthio dee taxul nga raw mujj gaa ngi ñëw leen tarbiyan ci yoon wi di leen nekk Cheikh Béthio soo amul ngërëm tey mu yay la Cheikh Béthio leer na Cheikh Béthio matu wasiila Cheikh Béthio jiite jànkalaar yaan co yoonu wa kay lee jaan yu mag ya aat seen lëndëm nga Cheikh Béthio soo xamul borom jamono gëm ko Cheikh Béthio gëw ma sëk mucc ca pax yu xóot ya Cheikh Béthio su faa kay ma dee la ñaan ci yërmandem yàlla may la Cheikh Béthio xol bu mës ta bañ Cheikh Béthio raw Cheikh Béthio maa ko war ni doo gis mbugal ya Cheikh Béthio Cheikh bi ñii la bañ ak ñii la noono Cheikh Béthio ñoom di Sëriñ Saaliw lañ bëggul ndax Cheikh Béthio maandu leen ci kii ndax mbiram de yàlla te yàlla xel xalaasul mbiram ndax Cheikh Béthio sañ-sañam la yor te lu ko soob def Cheikh Béthio nangu leen dogal yi Mbàkke moom Cheikh Béthio yeewu leen balaare ca weesoo kuy xalaat nde dootal gëmel Cheikh Béthio bay nelaw ëllëg jar na sentu Cheikh Béthio soo bañoon Cheikh Béthio di nga fa waaru Cheikh Béthio Sëriñ Saaliw rekk man ca bis ba kuy ñañoon de doo jaar siraat ba Cheikh Béthio sant war na waa asalem saara Cheikh Béthio Mbàkke yaa fi jër góor di daara Cheikh Béthio yéena am mbégam am ngërëm de dange am bu leen boyal la kii jafal na Cheikh Béthio Sëriñ Sal Kawlax bii sagal na Cheikh Béthio ahlu bayti am ngeen jaraama Cheikh Béthio yéena jaay njureel di ne ko taalibe njaam yéena yay ki leen mas njaboote waaw booba juru xewul sant leen ko Cheikh Béthio lana fa moom pësi fo koy ndargaajo Cheikh Béthio Sëriñ Xaadim Cuun maa ko naw sa xam-xam salkal tàppe ak yërmandem jot Cheikh Béthio Sëriñ Xaadim boo sek fitam wa Cheikh Béthio gëm Sëriñ Saaliw ci borom bi Cheikh Béthio xol ba dara feet ki lewet na yal na ak wéram sax ki dal na Cheikh Béthio sal siwis yaram kii desiw na Cheikh Béthio cheikh bi masta woote mu wuute Cheikh Béthio sal mi daadi ak mokkalam de wér na bind na kaamil jox sëñ bu mag ba Cheikh Béthio Seydina Sëriñ